am daf leen yemale man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun la wax ku jëf-jëf ju baax rek ngay góor ngay jigéen fa la nuhyiyannahu hayatan tayyibatan daanu ko dundal dund bu neex àlaxira te daanu ko fay la gën a rafet ci lam jëfoon fay ga gën a rafet lan la nan dellu ci xaqi wajur lu diis la xaqi jëkkër noonu la demee sallallahu alayhi wa sallam nee na góor gi bu amoon ay góom ba yaramam daj soxnaam si ñëw di ko mar ba mu set sax du tax mu jot xaqam boo gisee ca ba jaam di am ñu naan jaam bu liberté lu mu jaamu yàlla yi day dem laaraaf waaye du dem àjjana li ko waraloon moo di ji am boo xam ne fas dawalul jàpp ko du ku ñu ëpp doole wala ku ñu sàcc loolu ba jihaar di am ñu jàpp leen ci xare la ndax ñoom ñoo attaqué jullit ñi faat ci ñoom ay bakkan yóbbu seen jamono seen temps bu bari yàqal leen lu bari yàq seen mbay yàq seen commerce rey si ñoom ay bakkan ñu gañe leen ñu war a def lu ñuy wax rançon de guerre indemnité de guerre ñu war koo def ñu jàpp leen yóbbu ngir seen avantage ndax bu ñu jaxasoo l'islam tuub muy seen njariñ te suñu borom sant ñi am jaam yi ñu def leen ne seen bopp bañ leen a teg lu leen attan bañ leen a rëy rëy lu ci seen kaw ñu ne nag xaq jooju nga xam ne ki ko jàpp ca xare ba moom wala mu jaay ñaqam ba ak bakkaram ba jàpp ko wala mu jënde ko alalam mu dal di féetéerlu lu mu ko sant mu lànk wala mu dem yoonam xaq jooju te fayu ko ba mu daataan dem wala mu waxaaleeg moom ba la nga xam ne ci lañ jiboo pour mu jox ko mën a libre defu ko xaq jooju mooy def mooy xaq ji nga xam ne moom la doom ji amel waajur wi mooy xaq ji nga xam ne moom la jabar ji amel jëkkër ji jabar ji nag am na avantage boo xam ne jëkkër ji amu ko kon jigéen am na avantage bu góor amul góor dana naafila ba bëgg a dee xamul yàlla nangu na ko xamul nangu ko dana def ay farataam muy julli muy koor muy lu mu doon xamul yàlla nangu na ko xamul nangu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadis ne ida sallat al mar'atu xamsaha wa saanat shahraha wa hafizat nafsaha wa ata'at zawjaha futihat laha abwabul jannati yawm al qiyamati tadkhulu min ayyiha sha'at jigéen bu jullee julli juróomam woor weeru kooram wattu boppam xam ngeen lim ci jublu topp jëkkëram bu yomal xiyaamee ba tartar yi metti taxawaayu jaam ñi yàgg njàq rek tiis jànkonteeg nit ñi ñu ubbil ko bunti àjjana mu tabbi bu ko ca soob kooku góor amu ko jigéen rek a ko am waaye foo fekk avantage inconvénient ngi jàkkaarloo maanaam foo fekk nit koo xam ne am na ngëneel am na lu ko tiis ci bopp bi moo di sa moroom doomu aadama nga topp ndigalam loolu ci bu fekkee ne dañoo topp mbiru liberté ak égalité ak yooyu dootuñu ko mën a dégg waaye nag wax yàlla moom moo primé lépp moom jaam ñi te moo wàcc alquran kon li mu wax faaw nu jàpp ko jigéen ji du jaam ni góor gi amee xaq moom it la amee xaq boo seetee sax ne ay xaqam moo gën a jafe xaqi góor gi ndax góor gi moom la yoon teg lépp lu muy dundee lu jigéen ji dundee lépp lu muy woddoo soxla yi mu am moo ko war a faj ba ci sax bu amee jaam moo ko war a yónnee jaam bi mu duggal ko marché wala xaleel wala mbindaan mu koy fay mu war ko fay mu di ko duggalee marché moo ko war a garantie itam ci danger bu mu mën a doon bu koy gete gannaaw loolu itam war na koo wormaal ay waajuram ba ci sharia sa jabar boo ko saagaa ndey wala baay yoon tas na sëy bi bu demee ca xaadi ñu tas ko waxtu feebare yaa ko war a faj waxtu amee soxlaam sa soxlaa nga jàppe ko ni nga jàppe sa bopp wala nga jàppe ko nu ëpp ni nga jàppe sa bopp ni nga ko war a terale war koo terale ay waajuram moom itam mu war laa fonk war laa teral war a terale sa ay waajur loolu mooy tax dund gi neex boo gisee l'islam toléré li ñuy wax polygamie l'islam dafa lu dul toléré mais santaaniwul du obligation néewul na nit ñi weesu ñaari jabar wala ñett wala benn wala nangam déedéet dafa toléré rek ngir loolu te mu ko seetee itam divorcé bari trop ngir yu mel noonu suñ ko seetee liberté yi bari trop l'islam nag dafa def nit ki bu tolloo ci diggante bu xam ne ay circonstances day am bu amee ba nga xam ne lii mënuloo koo ñàkk def it teg na ci ay charte na fekk nga mën ko te doo lor ki fi nekk na fekk muy loo xam ne dafa war ci yow na fekk it muy loo bëgg fekk itam muy loo xam ne lii kat yow am na xarab maanaam but bu tax nga def ko charte yooyu yëpp na mat nga def ko te bu fekkee ne nga tëlee ko boo ko defee ci lu xaram nga nekk boo mënee itam ñaar mu am lu ko waral ba nga def ñaar nga wees ko dem ci ñett ngir sa bànneex bopp it da nga ci am bàkkaar ba muy àgg kon l'islam
dafa prévoir li ci dox ni ma waxoon sànq ne bato bi prévoir nañ lépp lu ci am yàlla mi xam jaam ñi xam seen biir ak seen bitti xam yàqu-yàqu yi ak la koy saafara moo def tubaab yi xam nañu li ñu tuddee incompatibilité de d'humeur incompatibilité d'humeur dafay am ci ñaar ñoo xam ne yàlla def na mënuñoo juboo seeni tempérament maanaam seeni jikko mënu la ànd loolu l'islam prévoir na ko buy jagg prévoir na itam jigéen ji am tolluwaay yoo xam ne tële lay doon am tolluwaay yoo xam ne jikkoom moo koy giir góor gi itam am melo woo xam ne dana naqare supporter tout le temps wala mu am liggéey yoo xam ne dana soxla ñu koy jàppale yooyu yëpp lu ci nekk dana waat xam nga bu ñu seetee ne bu ñu demee ci kaw gi ci jamono yu passé nga xam ne machine yu bari yi ñuy liggéey ak yi ñuy bayee ak kii amul woon mën nañ ne polygamie am na raison d'être même bu fekkee ne dañoo dem it ci teeru bi am na loo xam ne polygamie day nekk un bienfait social nu dem ba jamono dana am ci jamono ci yenn ci réew jigéen ñi bari jigéen ñi néew jigéen ñi bari góor ñi néew nga gis koo xam ne dana toog ba màggat mel na mu war a mel du am kenn koo takk ndax góor gu nekk am na soxna te sañuloo ko ñaareel kon polygamie un bienfait social lay doon bu am solo foofu rawatina bu fekkente nag góor ñi ci réew moomu dañuy takki ay soxna ci yeneen i réew ay naar wala ay tubaab wala ay xaasoonte gi saraxuleeki yooyu jigéen ñi bari fi ñoom ñëppay taxawaalu mu jur musiba l'islam daal buñ ko étudier ba étudier ko lépp xalaat bu doomu aadama xam ba ne daf koy imposer ngir njariñ wala ngir benn avantage wala ngir résoudre benn problème l'islam ko ci jiir dañ koo jàngul nag xamuñu ko jéemuñu koo seet loolu rek a ci nekk